ولا تسل مكرمنا في توبة وغيرها كسر لنا الهبوبا وافتح لنا باب الخيار أبدا أن أغلقا باب الشرور سرمدا ونجنا من سرها سلامي وسر ما في البارك نامي وجميل الدار عند توبة وأي دور يا ستوبة ونجنا من الهدى والعريق ومن مكاهد الإذى والنار ونجنا من شر ما في البرق وشر ما في الرهد أو في الأرف وشر ما في الأرض والسماء وشر ما في البر أو في الماء وشر ما في الأكل أو في شربي وشر ما في الخصم أو في الحرب وشر ما في الأمد أو في سهوي وشر ما في الخبر أو في النهو وشر ما في الليل والنهار وشر ما في السر والإكثار جارا مجاجب سجب جرين نعم سباي تنعم سيبان بنعم كرن باي سباي متر جروم فكي متر فند ما في سباي jumaa ju tol ni te neegu bi Yàlla kenn du ko jaay xam ngeen ne gor saangi jàmbar jaangi faarisangi yako xilaafa gi maam Cerno Siise sigil nga sa baay ay ci mbokk yi kon mu ngi noonu comme ni ñu ko waxee woon léegi tey ba tey génn guñu waa kër maam Cerno yi tey ñu ngi fii ci diwaan bi nga xamante ni mooy kër Serigne Mbaye Cissé fekk fi Serigne maam Cerno Cissé di xalifa Serigne Mbaye Cissé di waa kër maam Cerno borom daaru macha allah tey ñu fekk ko fii mu ngi nii toog moom itam ci toogaay bu am solo bi jiite njaboot gi macha allah Serigne bi ñu ngi lay siyaar bu baax a baax. waaw sëñ bi ñu ngi lay siyaar bu baax la jox sa wàccuwaay yéen ñaan yàlla suñu borom defal leen tawfeex allahumma amiin ci barke borom màggal gi di leen ñaanal bu baax di leen ñaanal daal dund fi ni ñu koy dundee daal wax dëgg yàlla ñu ngi ci jàng alxuraan ak xasida daal noonu lañ fas yéene dundal dund te ànd ko yéen fépp fi ngeen bëgg a àgg de yal na leen fi yàlla àgg ko ci barke sant waay te ñaanal suñu Ousmane mi nga xam ne suñu wóllëre la xam ne am na jot ñoo koy bokk di taxawu nii ñu ñëw fii ànd ak yéen ñu ngi ànd ak yéen ci bis bi yàlla na ko yàlla defali noonu ci barke sant waay boo defee li ci si sëñ Cheikh Thiam mi di ko wax xam Thiendou ñu àndandoo ak mbokki taalibe yi mbokki jullit yi nga xam ne mooy ci suñu kàddu yooyu daal ak ci bis bi yooyu loolu moom moo koy àggale boo defee ñu jébbal ko kàddu bi Cheikh Thiam la tudd wasalaamaaleykum wa rahmatullah acca kon mu ngi noonu kon Serigne mu mel ni dafa jël kàddu gi jox ko juru ji nga xam ne di Serigne Cheikh Fall ngir moom mu wax li nga xam ne mooy nekkin bi nga xam ne moom lañ nekkee ci màggal gi ak li nga xamante ni lépp loo xamante ni rek moom la ñu war a jëf ci màggal gi mu mel ni ndigal li kàddu gi moom la ko jox mu war ko joxe kon ñu daal di koy bàyyi xel bu baax a baax Serigne Cheikh incha allah mën ci waxtaan ak moom bu baax a baax incha allah kon jërëjëf kon mu ngi noonu kon Serigne Cheikh ñu ngi lay ziar. ñu ngi delloo ziar bu baax. mbaa am nga tawfeex bu baax a baax. waaw mu ngi noonu mu mel ni kaddu gi sëriñ bi dafa jël jox la ko muy kaddu yi nga xamante ni moom la fas yéene woon a wax ci bés bi tey ñu doxantu woon fii ci diwaan bi ngir mën a xam tey ban nekkin ngeen fas yéene nekk ci màggal gi ay tawaay itam yan jëf ngeen ko waajalee tey ñu bëggoon a xam tey ban préparation ngeen ko préparé. waaw ñu ngi nuyu mbokk yi taalibe yëpp ginnaaw bu ñu sant yàlla ak yonent bi Serigne Touba di ñaanal Serigne Mountakha yàlla na ko fi suñu borom yàggal di ñaanal sëñ Mame Thierno borom Daaru xalifa Cheikh Awa Balla ñaan suñu borom yàggal ko fi
di ñaanal sëñ Mame Thierno Cissé mii di xalifaab sëñ Mbaye Cissé day juróom bokkoon ci seexi borom daaru yi maamam di sëñ Alsaan ñu suñu wóllëre ñu ànd ak moom màggal comme ni ñu ko daan def at yu bare bare ndax comme ni ko sëñ bi santaane rek moom di ko dundal ci asida comme ni nga fekkee dongo yi di def ñu ngi di jàng alxuraan ak wàccee kaamil loolu lañu fas yéene dundale bis bi incha allah mu ngi noonu kon ñoo ko déggandoo kaddu yaa ngi noonu muy kaddu yu am solo mu mel ni sëriñ bi dafa jël ndigal li jox la ko ci mun nga wax kaddu gi muy ndax mën nañu xam tey taalibe yi nga xamante ni moom ñoo màggal si ci bis bi tey ci wan melokaan lañu war a mel ak wan anam lañu war a mën a màggal seet waaw comme ni ko sëñ bi bëggee rek sëñ bi moom sëñ Tuubaa moom ku nga xam ne moom sellal ak liggéey jaamu yàlla loolu la santaane moom yaakaar naa ne ñun ku ñëw fii boo nu fekkee gis ñu nu ànde boo demee ci waañ bi ñoo xam ne ña nga ca waañ ba fii góor ñi ñu ngi ci kaamil bi alxuraan bi ñeneen ñi ñu ngi ci xasida yi ni ko sëñ bi bëggee ñun ci ñooñu ci noonu rek lañ koy nekk wax dëgg yàlla sëñ bi bëggee daal noonu lañ koy doxee waaw mu mel ni màggal bernde la ndax sëriñ bi dañuy xewma ci ganaar ba ci gëléem tey ngeen ñëw ci màggal gi tey ndax mën ñu xam yan liggéey ngeen fas yéene liggéey ci waaj wi ba bernde yi lépp doy ba mbokk taalibe yi mën koo jëfandikoo ci anam bu waree waaw bu yàlla dogaloon ñu ànd génn dem ba ci waañ moom yaakaar naa ne li nga xam ne matale nañ lépp ndax boo duggee fii waaña nga fa fii ci bunt bi ñuy dugg waaña nga fa te loolu lépp ànd nañ ci sëñ Mame Thierno lam ci war a dox yëpp maanaam jëm na ci kémt lay kàttanam moom daanaka bu ñu génnee màggal gii bu yàlla dogalee màggal ba ci suba sa moom ci lay tàmbalee waajal màggal ak déwén kon yaakaar naa kooku waajal na ko waaw waxtu lu ne daal ñi ngi berneel mbokk taalibe yi ñi ci kër gi ak ñi ci biti yëpp saa soo fi duggee rek moom teranga di nga ko fekk kàttanu yàlla moom am na fi moom waaw mu mel ni yàgg ak sëñ bi ndax li tax mu jël kàddu yi jox la ko mu mel ni yàgg ngeen loolu tey ndax mën nañu xam ñaata at nga fi fas yéene màggal si waaw boobaak léegi bu ñu ko tàmbaleeg léegi waaw loolu nag mi ngi bëgg a yàgg ndax sëñ bi day sama wëllëre day sama genn wàll di sama lépp ñu ànd di ko màggal saa su ne saa buñ fi jógee bu ñu fi jógee tawfeex rek lañ fiy jële wax dëgg yàlla ndax yaakaar naa ne lépp dane loo def ren mu jig la yaakaar naa bu déwee ne doo ci xaar kenn loolu moo waral suñu ànd ak moom ay fekk fi ay mbokki taal bi yëpp mu yëkkati kàddu yi jox ma ko loolu dañ ciy sant bu baax moom it di ko ci sant loolu yan la boo xamante ni xaw naa diis lool waaye ñi sant yàlla bu baax a baax a baax waaw day suñu wëla di suñu lépp nag di suñu kilifa waaw suñu xarit suñu lépp looloo waral loolu kon mu ngi noonu mbokk yi mu mel ni kaddu yi am na solo ñoo ko déggandoo di kaddu yi nga xamante ni moom la kilifa gi yëkkati di ndigal li nga xam ni moom la ko sëriñam jox muy la am solo kon ni ñu leen ko waxee woon léegi rek da ngeen di teg foofu seen baaraam ñu doxantu dem ci waañ wa comme màggal gi daanaka mel na ni lépp bernde la ndax sëriñ bi dañuy xewuma ci ganaar ba ci gëléem yaakaar naa ni wàllum bu weesu jaamu yàlla jàngu alxuraan jàngu xasida yaakaar naa ni moom bernde mooy mbir yi kon dañuy dem daal di yóbbu leen ci waaj bi suñu mbokku caameen yeeg caleen yi xam naa ne dinañ dugal seen bët tuuti kon bismillah ñu daal di doxantu ci waañ bi léegi-léegi incha allah aca mbokk yi kon mu ngi noonu ñu fi ci waañ bi nga xamante ni mooy kër Mame Thierno Cissé comme ni ñu leen ko waxee woon léegi soxna si nga xam ne mooy soxna Yacine di jëwriñu soxna yi moom nga xam ne moom moo jiite wàllum liggéey bi ci wàllum waañ bi soxna si maa ngi lay ziar waaw delloo ziar bi mbaa yaa nga am taw yow baax maa ngi sant bu baax ñu fekk la ci waañ wi nga jiite togg yi tey wan wàccaay ngeen amee ci wàllum togg yi xanaa di tàmbalee ni jërëjëfati Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul jërëjëf di wax ni yàlla nañ ko yàgg fekke ay ati at ñu ko tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim yàlla nañ ko yeggalee ci alhamdulillahi rabbil alamin te yàlla mu doon suñu mujjee màggal yàlla nañ ko yàgg fekke ay ati at di wax ni màggal bi ñu ko tàmbalee ci organisation nekk ci kër gi nekk benn jàppalante ndax mbooloo mooy doole kenn ku ci nekk la nga am nga andi rek ñu booloo rek ànd màggal bisu Sëriñ Tuubaa bi ndeysaan addu yi am na solo ku ne màggal ni bernde ndax sëriñ bi bernde la woote ba ni xewuma ginaar ba ci gëléem yan wàccaay ngeen ci amee waa wàccaay yi moom macha allah ndax dañ koy tàmbalee ci ndékki li lu ñu am ak lu ñu amul lépp dañ ko ciy def ngir lépp baax rek saawaan baawaan ku ci sa wërsëg nekk rek boo ñëwee rek daal ci ànd ak moom ba kenn du suuru déedéet
kenn du ne suur moom du ci am day saawaan baawaan rek képp ku ci wërsëgam xaj rek te tamit nekkul loo xamante ni dañ koy yemale naan ci pour ci kër gi kese la dañuy yaatal mu génn kenn ku ci wërsëgam nekk moo xam ci biir kër gi nga ñëw baa ci mbedd mi rek ku ñu dajee rek ñu jox la nga barkeelu waaw ndax mbirum Sëriñ Tuubaa moom amul tànk gannaaw tànk kanam la am te gis naa ne boobu ba léegi niñ ci nekkee bañ koy tàmbali ak lañu tàmbali woon at bu delsi rek day foofa bii di ñëw moo tax gis nañ suñu bopp bu baax a baax. kon mu ngi noonu comme ni mu ko waxee léegi moo ko wax léegi ngeen dégg ko liggéey sëriñ bi amul tànk gannaaw tànk kanam rek la am noonu xam ni sa boo ci def ren rek bu déwénee day gën a fawxa muy lu am solo kon mbokk yi mu ngi noonu kon niñ leen ko waxee woon rek màggal gi tey lépp loo xamante ne lu ngeen war a gis la te ñu teg suñu bët danañ leen ko leeral ba mu daal naan dañuy dugg ci biir ci kër karaani ci gox yi fasantikoo yi dugg ci dal yi nga xamante ni mooy dal yi nga xam ne moom mooy ruq yi daal di koy génne lépp lu fa nekk rek ñu génneel leen ko tey kon mu ngi noonu teg leen foofu seen baaraam yéen ñi nga xam ne yéen seetaan Africa TV macha allah tey ñu ñëw indil leen ci yeneen i bërëb daanaka wan leen ci yeneen i seex ndax ñun seex rek la ñuy topp kon jërë ngeen jëf ñu leen di jaajëfal soxna Yacine ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. bismillahi rahmani rahim amdi wa shukri liman kulli bi sara laridan duna suxtin inda sarsara lo sanahi wa ridwan bila saqatin مسخاد لي من بني ديمان أنصارا لله كل لدى بار مكرمة من أرسلنا وفي عجم من سارا إن الذين إلى سرسار قد قصدوا سيارتي فارخو دارين أوسارا آمين يا رب العالمين. acca mbokk yi kon mu ngi noonu comme ni ngeen ko gisee ñu ngi fii ci diwaan bi nga xamante ni mooy Serigne Ousmane Diagne bi xalif Serigne Saliou Diagne ba tey génn guñ ci waa kër Cheikh Awa Balla yi tey dañoo xëyee ci waa kër Maam Thierno yi borom daaru moom mi nga xamante woon wax dëgg yàlla moom la Serigne bi jiitaloon ci lu nekk ne ko yaay sama ndeyjoor kon muy lu am solo tukki bi nga xam ne moom la tukki woon itam ba muy dem moom la dénkoon ndaw ñi waaye itam bi mu ñëwee yaakaar naa ni mu fekk fi lenn loo xamante ni lu ko naqare la woon kookoy Maam Thierno Birahim tey ñu xëyee ci njabootam ki ngeen gis nag bi toog mooy Serigne Ousmane Diagne bi xalifa Serigne Saliou Diagne kilifa gi maa ngi lay siyaar bu baax a baax. tey nag ñu ñëw fii ci diwaan bi ngir waxtaanee màggal gi nga xam ne moom la Serigne Touba woote ñi kaa leen sant la Moussa Borom di 18 safar mu mel ni bi ñu tàmbalee weer weeg léegi yaakaar naa ni yéen a ngi ci liggéey bi tey yan wàccaay ngeen ci amee ma ni tey yan wàccaay ngeen amee ci liggéey màggal bi a'uuzu billahi min shaytaan rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu aleykum salaam wa rahmatullah ñu nuyu mbokk jullit yëpp di ñaanal Serigne Mountakha yal na ko fi yàlla doole yàggal allahumma amiin wér allahumma amiin di ko ñaanal si Modou Mbend Fall xalifa Maam Cheikh Ibrahima Fall waaye di ko ñaanal suñu buntu ci Serigne Touba muy Serigne Maam Thierno muy suñu Cheikh Awa Balla ndeysaan yal na ko fi yàlla doole yàggal di ko ñaanal it suñu xalifaam maam Serigne Babacar Mbaye Serigne Babacar Diagne Pergane ndeysaan kon noonu ko waxee rek di weeru teroo ba tey ci wàccaay woowu rek lañ ne ndax ginnaaw Serigne Touba dafa woote ni ñëw leen sant le ma yàlla kon nag ñun ñëpp ci loola lañ tënku muy sant la ko yàlla moom yéesuwut nekk ci li nga xam ne moom la yàlla santaane muy jaamu yàlla jàng alquran jàng xasaayit salaatu ala nabi astaghfirullah ay bernde ci loolu daal bu ñu weeru tere ba ci loolu la ne rawatina nag sëriñ bi joxe ndigal na kenn ku ci ne bala ngaa ñëw nga def ñetti kaamil incha allah loolu yàlla dogal na moom def nañ ko na ko sëñ ba santaane ñaan yal na yàlla nangu lépp rek waaw barke Seex Xaadim amiin amiin ndeysaan kon mu ngi noonu kaddu yi am solo moom nga xam ne mooy Serigne Ousmane Diagne di xale si Serigne Saliou Diagne macha allah ngeen gis ko ci kaddu yi am solo loolu ci bés bi mu mel ni màggal yaakaar naa ni ndigal la woo xam ni dafa jóge ci Serigne Touba tey mën nañ xam ndax biñ ko tàmbalee màggal ak léegi ndax mën nañu am yan gis-gis nga ci am waaw gis-gis yi mooy benn la rek ndax sëriñ bi su ko neexal day wax ne ñëw leen sant ma
da koy itam nañ ñu def ko ndax defal nanu lu jar nu sant ko dëgg la waaye sëriñ bi waxul ne ñëw leen sant ma def na ñëw leen sant le ma yàlla dëgg la yàlla defal ko lum ne ñëw leen sant le ma ko te loolu cant ga ñun ñoo nga ci biir ndax te ci sëriñ Tuubaa rek nga dégg ku yàlla teg am nattu bis ba mu la tegee nattu nga woote teg cant ndax ñu ci bari dañuy dem ba jóge ca nattu ba door koo woote muy seen tareex di bis waaye sëriñ Tuubaa moom bis bi ko yàlla tegee natt ci la woote ne ñëw leen sant le ma yàlla waaw kon nag sant le ko yàlla googu ci la ñuy tënku muy la sëriñ Saliou Mbacké waxu tax si moxo bi sunna muy teg ko ci sunna muy sunna si mooy li la yàlla sant muy jaamu yàlla jàng alxuraan jàng xasaayid bernde salaatu ala nabi astaghfirullah jokk ak bokk ak yete ak yëpp ñun ci loola lan tënku ba weeroo teroo ba tey ca lan ne ban ko xamee ba tey ci loola ci leen mos di dund ci kër gi ak kër goo mën a demit loola nga fay fekk waaw mu mel ni bu muy dem tukki géej gi ki nga xam ni mooy borom daaru di kilifa mu mel ni moom la dénk moo lax ni moom la ñu dénkoon ndaw ñi moom la dénkoon njaboot gi te itam bi mu delsee yaakaar naa ni amu ci lenn lu ko ci metti tey ndax mën ñu xam mën nga ñu laabiré tuuti rek ci borom daaru waaw borom daaru de moom nit la ko doy na sëkk ci ku Sëriñ Tuubaa ne mooy sama sama loxol ndeyjoor ndeysaan waaw kon nag loolu doyoon na ci maam Cerno yu rafet duñ ko doon xam loolu rek mu doy mu doyit sëriñ bi wax ne musta tàggoo moom ci waxtu ndaw ba ci waxtu mag loolu rek doyoon na sëkk waaye nag it rawatina lu toll ni yoonu murit lu toll ni ak njaboot sëriñ bi di dem ci natt yi te booba yaakaar naa ñaar ñu fi bàyyi ci ñu mag mooy sëriñ Moudou Moustapha ak sëriñ Fallu ñu toll ci jàng alxuraan toll ci tubaab bi nga xam ne moo ko fi jëlee ngir nattu su génnee sëriñ tubaab du tax mu tekki ak laxasaayam mu yëkkati sëriñ tubaab maam Cerno dénk ko yoon wi waaye dénk ko njaboot bi ci jamono yu metti nag maam Cerno téye njaboot bi ñu wax ne sëriñ bi wax na ne keroog ba mu ñëwee def ne Cerno yaakaar naa ne su ma deman soo deman bàyyi ma fi yokkaruma ne fii yoon wi tool nii ma fi fekk dinaa ko fekk maanaam fekk na yoon yokku na fekk na dara yàquwul waaw dara yàquwul loolu rek doy na ci suñu doon xam borom daaru muy loolu doy na ci xam loolu rek doy na ci xam doy na sëkkit ci ba muy yónnee ndarit moom la yónnee te nit nag kilifa bu doon Sëriñ Tuubaa gouverneur woo la ka nga fa yebal dalaa doy waaw sëpp waaye su la doyutoon yaakaar naa du ko fa yónni kon kooku mooy Cerno Ibra Faty acca mu ngi noonu kon kooku mooy Cerno Ibra Faty mbokk yi mu mel ni bëggoon nañ nag jotaay bi gënoon a yaatu lool ndax ndeysaan bu ko defoon ñu gën a xam kan mooy maam Cerno waaye dafa mel ni wolof day faral di wax naan li duuf ci nag bi xajul ci cin wi tey war nañoo jàll ci yeneen li bërëb comme ni leen ko waxee kon teg leen foofu seen baaraam yéen ñi nga xam ne yéenay seetaan seen télévision Africa TV ñu ngi ñëw ak yéen ci yeneen i bërëb comme ni leen ko waxee léegi kon bu ko defee rek ñu tàllal loxo bi rek sëriñ daal yi ñu ñaanal incha allah ñu mën a yeeweeku dem ci yeneen i bërëb bismillah Mm-hmm.